temps yooyu. ni mu ni nga ni ba affaire yi dafa amoon tâche. awoon na kay yu nga def sax waaye dañ ne traité naa ko am dañ. waaye ba ngay envoyé vidéo yi heure ya yow it nooy amee loolu ma chérie di def ay vidéo di wane say taat. ah moom ka dama koo fausse sama mos ba bëgg a réer dafa ma ko demee wax daa yàgg ma bañ ba bëgg a réer nag après si dama ne jox ma confiance ma lay yow dara du xew. genre yooyu boo ko amee ma chérie gis nga boo amee dara loo xam ne tâche la wala des trucs comme ça comme li nga wax nii léegi genre feebar yi boo ko amee ma chérie nit ne la envoyé ma say taat même bu dee sa jëkkër la sax parce que ay vidéo ak ay photo day des du dañ yooyu boo koy def bàyyil ba dara du sikk ci sa yaram nga doog koy def ma chérie yow tamit nit ki takkagu la yow déjà erreur bi nga ñi ko def mooy mariage bi di jàpp date bi man bëgg nga maa gis bëgg nga gis samay taat jàpp nañ date bi kay munoo muusa ka fexe ba ma envoyé la photo sax doo ko am waxuma la vidéo de mais photo sax doo ko am jàpp nañ date bi kay moom kay bàyyi ba mariage bi rek munoo maa forcé munoo muusa ka fexe ba ma envoyé la samay taat du xanaa nga may doxaan ma bëgg forcé nga takk ma peut-être waaw ma ne xaaral ma def ko bu ko defee mu accéléré takk gi gaa accéléré ko mais yenn saa yi waaw mun na kaa accéléré yaa ngi comp waaye jàmm ba jàpp dat ma chérie ba ñëpp naan xew mi suma ngóor insister ba nga fotol ko say taat tamit ma chérie ah léegi nag dem na kay gëmal yàlla rek garaawul peut-être sa wërsëg moo fa nekkul baal mu sedd. waaw moom léegi moom publier vidéo yi rek dafa sax moom si wàllu internet lay liggéey ak yeneen parce que nee na ma mën naa def loo xamante ne sa vidéo yi seen waa koñ dama koy gis. bu publier say vidéo ma chérie gis nga wala boo ko woowatee enregistré ko boo ko woowatee téléphone enregistré lu waa ji booy wax ak moom nga ne ko yow nee naa la nga supprimer sama vidéo yi comme danga maa bëggoon takk ba takkoo ma kay bañ demee ba jàpp takk bi wax ko lépp xoolal pour nga am ay preuve yu leer boo demee police nga ne ko wax nañ affaire de takk nga yóndee ma may bu njëkk ba ñu jàpp date bi nga ne ma nga insister waxoon naa la bëgguma la envoyé sama vidéo taatu neen nga insister ba ma envoyé la vidéo taatu neen ba ñu paree nga annulé mariage bi ma woo la ne la supprimer sama vidéo boobu ba tey maa ngi lay woo ne la supprimer chaque jour nga may menacé naan ma dinaa yóbbu vidéo bi fii naa ko publier ba pare moom di nga ko dégg comme dafa arrogant dina répété waat les mêmes choses di la menacé waat bu boobaa ma chérie sa enregistrement boobu ngay yóbbu police yóbbu ko police parce que fii ngay toog di xullee ba mu jël sa vidéo yóbbu ko fële. waaw baax na waaw man déjà boo may menacé rek yow dem nañ ci police menacé rek dem nañ ci police dangaa yow tamit. li ma jaaxal léegi su ma ko bëggee du ma ko yëg damaa bloqué. oui ma chérie même bu la bloqué gis nga fépp foo gis sa vidéo taatu neen bu génn demal police déjà même police sax mun nga fa dem def fa main courante mun nga dem ne daa am benn xale bu góor bu bëgg a génnee samay taat dama bëgg a porter plainte contre X. boo porter plainte contre X bis bu ko defee nga dem kii def fa tuuram ak santam nag bu boobaa xanaa yow xamoo fu mu dëkk. xam naa fu mu dëkk moom Mauritanie la rek mais moom fii la ne États-Unis. waaw bu fekkee États-Unis la nekk moom affaire yi day xaw a compliqué nag ma chérie waaye def nga erreur de si gis nga boo demee ba yóndee say taat assurer que ne say taat bu génnee tu n'en as rien à foutre. loolu il faut parfois nga koy def sa xel que ne lii ma yóndee nii mun na am risque ñu trouver ko ci internet bi bu fekkee da nga doon koo xam ne dangaa am kersa duggagoo ci sëy ak yooyu mun na laa yàqal surtout bu fekkee Sénégal ngay dund nag ma chérie def nga erreur bu mag mais actuellement bay woy na mbuus man mii di wax ak yow yóndee naa samay photo ak samay vidéo taatu neen ba taay waaye actuellement nii safatu ba ndax maa ngi sama biir néegu sëy bu photo yeeg vidéo yi génnee du tax waaw mooy loolu ba tey maa ngi def ay photo sama jëkkër ji balaa may takk yónnee naa ak photo vidéo ba tey yaa ngi comp baam tëmb rek baam tëmb ma chérie am nga rek mooy loolu baam tëmb. d'accord merci. waaw dama yaa ah mu yéenam affaire yi risque la surtout léegi avant sax yii yëpp amul woon avant yii yëpp amul woon jël sa vidéo di ko def ci internet bi waaye léegi cere ji saf na ñeex sax ñu publier say taat ay yi boo koy def il faut nga xam ne mun na risque mun na am yaa ngi comp waaye yow xanaa woote woon fii léegi yow Oustou sama xarit looy woote waat lu xew
ma chérie. Et ça, je me mets à ta place. Allô? Allô, bestie. My bestie, ouais, ça va ma chérie? Ça va, ma belle, Ça va, alhamdulillah. Gis nga ma am benn cas bu tuuti bu ma jaaxal. Lu xew? 2019 2020 daa am fu mu doon liggéey. Waaw. Benn kër kilifa sëriñ marabu yi rek. Waaw. te si waaj moo fa nekkee baax jàppee ma comme rakkam liggéey naa fa bu jugee fa jabar ji aussi baax te bëgg a dee. et dès que ma jugee foofu noonu nekkaat ci yeneen liggéey nekkaat sama bopp. mais waaj yi pour nga waat ci man. waaj jabar ji noonu la ma bëggee baax lu ne la may defar. mais waaj ji dafay ñëw di nekk ak man souvent. di nekk ak yow souvent. si. di tëdd ak yow. xaw ma def ma liggéey xaw ma. ah. ma chérie dindi haut-parleur bi nga def. te waaj ba fay nekk wala dafa baax ba tey ñëpp ko wax dafa baax nañ la. dégguñu la de ma chérie dégguñu la dégg. ma chérie woote waatal allo. allo. oui. man xaw ma seen réseau yi bon je sais pas seen connexion yi la allo. allo. am coupé ñëpp parce que réseau bi parfois ça merdasse. allo. Allô. allo. Oui, allô chérie, ça va? Ça va ma chérie. Allô. yow rek la ñuy déglu ma chérie. connexion yi ah Dakar day taw allo. Allô. allo. Allô Miss. du Miss de ma chérie. Bestie. may bestie waa ça va ma chérie. Ça va bien. Bestie man daal sama demi-frère ak sama tata laa fekk ñuy sëy. waaw. dama leen bëgg a dénoncer mais dama ragal. foo ne ma chérie histoire bi foo ko déggee. non sama histoire de bestie. ma chérie foo déggee histoire bi. ku la dégg sax xam ne tu n'es pas ku la dégg sax xam ne tu n'es pas choqué. ah. ku la dégg xam ne choqué woo yow bettoo kenn. sëy nag sama beau-père taam bu góor ak sama wujju yaay sama tanta. Allô. ma chérie day fen